kii day laaj mu ne ku am déchirure booy am doom ñu ñëw ko mu yàgg te wérul yàgg bi je ne sais pas nag ci ban intervalle de temps la ko xayma mais liñ ci mën a jàngale daal mooy koo xam ne dafa am doom ñu yokk ko kooku normalement bu respecter normalement pansement yi ak respecter mesure d'hygiène yi parce que dañ ko bindal loo xam ne da koy raxasee kanamam mu raxas ko kanamam moytu yenn yi yàlla mën na koo dimbale góom bi gaaw wér bu fekkee dañ la bindal looy raxasee sa kanam en général ay antiseptique dee ko raxasee sa kanam ci ba si niire bu ñu la wax bu ñu la waxee ne la fukki fan def ko fukki fan bu ñu la waxee fukki fan ak juróom raxas ko fukki fan ak juróom bu ñu la waxee juróom-ñaari fan raxas ko juróom-ñaari fan parce que da ci am solo day tax mu gunge góom bi ba góom bi gaaw wér bu ñu la waxee également na nga toog ba góom bi wér nga dooru sëy respecté loolu parce que am na ñoo xam ne